lu bari moo tax bayit yi ma wax ak yu wax benn la waaye def ne jihaadiyan taha na murit yëpp déglu li may wax nañu moytandiku réseaux sociaux ab murit warta ñàkk fulla ba ku wax mu ne moom lay waxal ab murit daa war a ne ci boppam tal sëriñ bi ba du tal keneen nañ waxante dëgg sëñ Cheikh Fall Baye góor sama sëriñ nee na kenn mënul ku wax nga ne man lay waxal loolu ak ndox la ku wax dangay seet ndax yow lay waxal bu waxee yow nga jëfandikoo su waxul ak yow nga bàyyi kook ñamuy waxal jihaadiyan taha dafa mel ne dana yéen murid yi yéen laa waxal sama jihaad jeex na man lu ma doon liggéeyal yàlla mat na jihaadiyan taha léegi nag ma leen di yëgal yéen murid yi ne wa tajri raabihu li ma jaay yàlla yëpp jaayante naa ko moom ba denc sama bénéfice maa ko moom bisimilah loolu booba la woon waaye ndekete gis na lii di ñëw borom làmmiñu rëy yi borom làmmiñu dang yi ñi nga xam ne jëfaluñ yàlla dara te lu waaye wax ñu wedd xamoon na ni ñu ngi ñëw mu ne waliya laa yaxsadu kalbun naabi xaj yi ñëw sama ginnaaw di baw nag duñ ma jóg baw rek la ñu liggéey dégg ngeen wax kalbun la wax de nga xam ne ñooñu daraja taxawaayu xaj la ñu am ci yàlla ndax xaj mënta weesu li Sëriñ Tuubaa daj ci diine benn jullit ñemee taxaw di teg ci moom kàddu gu ñëw ak xaje rek la nañu waxante dëgg saagaw ñu nag bu kenn defe ne dana ñëw di aalu di saaga sëñ bi moo ne kalbun naabihu ma waxaat bu kenn jóge fi naan sëñ Njaga la mu wax keroog sëñ bi moo ne waliya laa yaxsudu kalbun naabihu léegi yéen ñi dégg tubaab nu ko tubaab waxe le chien aboie waaye wax leen ko ci kaw le chien aboie la caravane passe loolu la sëñ Tuubaa tënk foofu kon buñ amati soxla ci werante ak kuy wax ku ànd ak koo xamante ni kii denc na bénéfice jihaat na ba jihaatam jeex mu ne xaj yi baw duñ ma jublu ku ne xam nañ ne waxul xaj yi ci mbedd bi bawukaay yi gisoon na ko sëñ Tuubaa ba muy gis ñoom ñi seeni maam judduwuñu gisoon na ko moo tax Cheikh Ibrahima Fall noonu na Babul Mouridina mag sëñ Bamba aj nañu yoon wi foo xam ne am nañu ñëw ci ginnaaw sëñ Cheikh Mbawar moo ma ko wax na am nañu ñëw ci ginnaaw yor seeni xeer di sànni waaye aj nañ ko foo xam ne aw saan du fa àgg sëñ Cheikh Mbawar ne ma waaye nag xeer wu diis nga sànni ko te jógoo fi nga taxaw te àggul fa mu jëm bu la fa fekkee du baax kon nañu noppalu ci wet googu sëriñ bi tamit darajati billantihaa in yarfa'u wallahu lii billantihaa in yanfa'u léegi ñaar yooyu bu ci suñu yoon nekkati te ñun ci lañu nekk di wax darajati sama daraja billantihaa in man sama daraja bis bu set day yéeg te du wàcc mukk day yéeg rek xam nga loolu du suñu mbir ñun mbiram ak yàlla la kon jarul sax ñuy werante ci am na lii ak amut lii ak kii weddi na lii ak kii weddiwul loolu ñun nañu gëm li mu wax darajati billantihaa in yarfa sama daraja day jug te dootu taxaw wallaahu lii billantihaa in yanfa'u sama ndimbal ak yàlla dootu dakk mukk yàlla daf may dimbali ba bés penc kon darajaam ak ndimbalam digganteem ak boromam loolu nekkatul lu ñu war a waxtaane li ñuy waxtaane mooy nu ñuy def ba jariñu ci moom darajaam jooju di jóg nu ñuy def ba mu jógaale na ndimbalam loolu mu dul tàggoog yàlla nu ñuy def ba duñ tàggoog ndimbal loolu muy fulla waaye weranteeg tontonteeg saaganteeg yooyu yëpp murit daf ko war a weesale boppam ndax bés bu set Sëriñ Tuubaa wane loo xam ne mooy tàngal xol yi ñenn ñi ba ñu tàmbalee lu ne ñu di ko wax te loolu luy gën a tàngal seen xol a ngi ñëwaat
lu ko raw a ngi ñëw di nga Masaalikul Jinaan bi nga gis lu ko raw junni yoon a ngi ñëw ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day bës sëñ Tuubaa ba guddi dama bëgg ngeen déglu xisa bi may wax sëñ Mat Lamin ko amul tawféex ci sëñ bële di ko bës sëñ bi ne ko Ahmadu xam nga lu ma yor xam nga lu ma yor mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko li ñuy wax wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi maa ko yor li yàlla ne noot naa jaam ñëpp te kenn tëwuma man yàlla loolu jox na ma ko daane ko Ahmadu benn jaam tëwuma moo tax cëppi jéeg wax jéeg lappi bi xamuñu sëriñ bi moo tax nee na benn jaam tëwuma Ahmadu bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw man maa ko soxlawul léegi ku ngeen gisati mi mbeli xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg sëñ bee ko soxlawul daal di wax ne ko Ahmadu ku ma soxla nga fanaan si fii benn jaam tëwuma jaam la wax benn jaam tëwuma sëriñ Moustapha Xasida dama ko laaj ne ko yàlla na fi yàgg te wér maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaaikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim malayka yi de sa maam nee na dañ koo bëgg goo xam ne amul ndog du dog xam nga ñun dañu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb wala ñu bëgg sëñ ba mu yàlla ñu bëgg leneen waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn lu bëgg ñoom niñ ma bëggee nee na ñoom niñ ma bëggee amul du dog maanaam nee na du dog malayka yi noonu lañ ma bëggee ma ne ko Mbàkke de man bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee mu ne ma xaaral ma wax la lu mu wax sëñ Moussa Xasida ne ma xaaral ma wax la lu sëñ bi wax nee na yéen nit ñi ñëpp ñun ñëpp la ko boole da ngeen maa bëgg te xamu leen ma malayka yi nag bëgg ma te xam ma loolu lu wutaleeg ñoom yéen da ngeen maa bëgg te xamu leen ma malayka yi bëgg ma te xam ma waaw bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi bu ñu nekkati ci débat yu stérile yi tubaab yi wax nga xam ne du jëmee as gor fen dama leen di wax benn baat ci tubaab te sëñ Touba moom la symboliser l'idéal d'élégance et de moralité maanaam la gën a kawe ci élégance nga xam ne moo gën a rafet ci doxalin diggante nit ak boromam sëñ Touba ko incarné et de moralité morale fi ko sëñ Touba yóbbu moral li nga xam ne moom moo tax nit doon nit fi ko sëñ Touba yóbbu kenn mësu ko faa yóbbu moo tax dafa résumé aspiration yi gor yëpp amoon jullit yëpp am ko ñu baax ñëpp am ko mu résumé ko moom kenn nekk moo tax mu ne ya umuni ridwaana min kulli wijhatin fu ngeen mës a dégg ngërëmal yàlla toxoon na fa ñëw ci man bari na koy tudd di ko tëkkaleeg sëñ Touba te ngërëmal kookoo ngi ci biir ngërëmal sëñ Touba te xamoo ko moo ko wax de ya umuni ridwaana min kulli wijhatin wet gu ngeen foog ne yàlla mës na faa gërëm nit ngërëm loolu toxoon na fa ñëw tàbbi ci sama biir ya umuni ridwaana min kulli wijhatin moo ko bind kon nañ leen góorgóorlu te xam ne moom dafa symboliser idéal yëpp idéaux yëpp la symboliser yi jariñ kon mën nañoo tàmbali ci moom yem ci moom